والمرسلين سيدنا محمد الفاتح القاتم الناصر الهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا أئمة شيخي اخضر لنا بهذا المعدن ولتعطفي بنظرة تحكي لنا بزفر. أيها الحضور المستمعون الكرام، نحييكم جميعا بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. di ñaan nuyu boobu li mu làmboo yàlla na ko yàlla dotti ci ñun def ko ci mboolem ummatu seydina muhammad daqal ñu mboolem luy gàllankoor ak njàqare ak fitna fii ci réew mi ak ci bitim réew waaye guddal fan nit ñi nga xam ne ñooy njaboot ak maam Khalifa Niass di des ci kaw suuf te Baye Cheikh Tidiane Khalifa Niass jiitu ca waaye topp ca rakkam ja di sunu imaam Baye Mouhamadul Arabi Niass waaye topp ca rakkam ja Baye Ahmed Khalifa Niass waaye topp ca rakkam ju maanu ja di ku fees tepp te bëggul kenn xam ko ba boo waxee mu ne man taalibe rekk la loola nag mu doon nañ ko ca baayam ba doon wax ne fa inna li uswatan in sabani ahad. man day am naa ak ndono goo xam ne ni ini asxaabani ahad benn taalibe kott la boo xam ne ni ñeexal naa kan lil Mustafa muxtaaru lil harabi ak sama sëriñ fa inna li uswatan in saabani ahad bi cheikhi wal Mustafa al muxtaaru lil harabi. maam Khalifa nee na ab taalibe laa duma sëriñ moo tax ku ñëw fekk ma taxaw suuf foo fekk maam Khalifa mu ngi toog ci suuf wala nga fekk ko mu soxoonu ci suuf mu nga yor ak jukki di koy jàngale wala mu yor ak jukki di cay yër ngir di gestuwaat nekkut loo xam ne daf koo xamut waaye nag dañ ne njàng nafa. moo taxoon maam Alaaji Abdoulaye Niass doon wax ne sama taalibe waru da yaafuus ci lenn jukki bi jàkka ji jatti ji ñett yi ñoo ñi nga xam ne ñoo yor jaam bi ngir mu mën a nekk dëgg-dëgg jaamam yàlla. lu tax mooy jatti ji boo ci nekkut nanguwuloo liggéey da nga nekk al toppe te ku nekk al toppe buñ la joxut doo xam fan nga jëm doo tala jaamu yàlla te bu dul yàlla loolu sax fa ngay mujjee mooy nga nekk ab saay-saay boo xam ne mën na laa yóbbu ba ngay def ay toj-toj di dogaale nit ñi di sàcc di fen di wurut di naxaate ba yow ci sa wàllu bopp da ngay génn sax ci cadre lu ñuy maam Alaaji ne kon nag jati ji maa fii daal samay taalibe ñoo fii daal mu ne ak ban mu ne jukki bi ndax kat maamu Alhaaji Abdoulaye Niass téeméeri yoon ak fukki yoon ak ñeent ku ko firi alquran foog naa ne boole jukki bi maa fii daal kenn du ko witti waaye doomam ji nga xam ne mooy maam Khalifatul Haaji Muhammad nga xam ne moo dem ba baayam dem ba ci baxaar ne yàlla may na ma loo xam ne mayul ko Cheikh na Ahmad Tijani mayul ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne Alaaji Abdoulaye Niass moom dafa daanu xaan ba mujj taataar daqale koog sa goom mu ne déedéet waxi wilaayu la waxi waliyu la te waxi waliyu du fanaan àll ku ko déggul nag mën nga koo weddi waaye ku ko weddi dal di dem ci alkane moo tax man Alaaji Abdoulaye Niass dama koy gaaw a tikki
ñu ne ko loolu lan la mu ne yàlla mayul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doom joo xam ne màgg na ba mën koo téyel satala yóbbul ko ca fa nga xam ne nii fa la soxla kenn la amoon mu xaw a màgg ci doom yi ko war a doon muy Ibrahima mi nga xam ne Maariyatu Qibtiya moo ko jur keroog ci bésu tabaski la génn àdduna yonent bi di jooy ba mu yàgg yàlla wàccee ne ko inna ataynaaka al kawsar fa salli li rabbika wanhar inna saani'aka huwa al abtar yow xamal ne jox naa la inaa naka man yàlla ataynaaka danaa la jox waaye du danaa la jox naa la kawsar déeg boo xam ne ñépp ca la ñuy màndi ku ca naan dootuloo mar waaye ku ca naan aljanna nga jëm ndax ku naru da dem aljanna doo naan ca dex googa muy kawsar mu ne ko jox naa la waaye nekkate yoo ñu lay ñaawal naan la yow da nga doon ko yara dal huwa ñoom de al aftaru ñoom ñoo ñi nga xam ne dañ yara dal ndax yow kat wal axiratu xayrun laka min al uula sa njëlbéen yow sa mujjantee la koy dàq kon bu ëllëgee lañ lay xam yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yow yaay ki nga xam ne yaay jaam mujj ñi nga xam ne ñooy jaam moo tax maam xalifatul aaji Muhammad ne ko antal amiinu yow mi nga xam ne yow yaay ki nga xam ne antal amiinu yaay ki ñu wóolu waaye anta shafiyul xalqi yow yaay ki nga xam ne yaay ràmm ji jaam ñi kañ mu ne lam tasfax sufaaw bu yonent yépp dajee kenn talul kenn lu may ku nekk yaa nga naan nafsi yow Muhammad rasulullah sama turandoo yow rek yaay jóg ne maa ko man maa ko sañ maa ko def yàlla jox na ma ndigal udxulu bi salaam dugg si leen aljanna sama xaytu yépp dugg si leen aljanna maam Khalifa ne kooku mooy ki nga xam ne moo ma sexaloon làmmiñam wax keroog ba ma juddoo mooy ki nga xam ne moo ma tafoon ca dënnam ba yéppeeku ci man la nga xam ne moo nekkoon ca dënnam ba yéppeeku ci man la nga xam ne moo nekkoon cafkaab làmmiñam ba waaye xool ma ba tamit tëdd ya ñu yéppeeku ci man mboolem loo xam ne mu ngaa moom ma doon moom mu doon man looloo tax man xalifatul aaji Muhammad saqiimun laa yamuutu wala yufiqu tahamala qalbuhu ma laa yutiiku man xalifatul aaji Muhammad waaye yonent bi ku mu jël làmmiñam wa sexal la ko waaye saqiimun ku mu jël dënnam ba taf la ca saqiimun laa yamuutu wala yufiqu feebaruma maruma xiifuma gëlëmuma nekkuma koo xam ne nii damay tolloo ak yéen ndax lu tax yonent bi moo jaxasoog man haysu yamiilu xalbi yamiilu fu mu jëm rek maa nga fa boo xoolee rasulillahi gis xalifatul aaji Muhammad bu ndax rasulillahi faddoo ci gis ko jëhran zahiran nga daal di xool xalifatul aaji Muhammad gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko lu tax mu ne wa bi irsin min walidin wa bi cheikhi wa ma lazi habul ilahi qibi looloo tax ma ëpp leen xam-xam lii wilaaya juddul waale la keroog ba ma juddoo laa ko indaal waaye ñu ne ma bul wax mu ne lii wilaaya juddu la ko judduwaale la waaye lii mu nekk loo xam ne ndono la ma donnoo ko ci sama baay gannaaw ba ma jàngalee lim ma jàngal ma gestu doon ab xalifaam lu jiitu moom muy génn àdduna ngir ma di koy donn mu donnale ma di dund te man ma donn ko nekk ci wetam mu def ma doon xalifaam de xalifaam Cheikh Tidiane muy ñaar mu ne ko ñetteel ba mu ne ko man xalifatul aaji Muhammad li ñetteel lii nga xam ne mooy xam-xam bii firnde de maa raw ñëpp mooy li nga xam ne ak ragal yàlla wa taqullaha wa yuallimukumullah yàlla moo wax ne ragal leen ma dëgg ragal ma jox leen xam-xam boo xam ne du xam-xam bu ñuy jàngee ci daara ji moo tax xalifatul aaji Muhammad ku mu rawanteetoon doo ko gis kam yaxmilul qalbi maa qad yajizul badan hanu wa tandaku an asraari xalqunan mu dem ba mu yàgg mu ne xamaltumuhu min al asraari ma xajasat han hamliha raasiyatin summi wa sufmu lan moo tax mu ne walam tuqaabiluhu niiraanu lan tabaat walam tara li shay zaata tasqiimi man xalifatul aaji Muhammad li ma leen rawee mu nekk ci suma dënd bi te mënuma ko wone way loolu ni mooy tàggee ci man ba nga xam ne boo ma xoolee sama yaram wa di xub boo ma xoolee sama yaram mi def ni dafa tàng
boo ma xoolee ma def ni dama liw boo ma xoolee mu def ni dama feebar wallahi loolu yëpp nekkul ci man yonent bi ak Cheikh na Ahmada Tijaani ak ki nga xam ne nii mooy sunu borom subhanahu wa taala képp ko moo xam ne moo feesee sa xol ba dootuloo ngiroog nit ñu ne ko xalifatul aaji Muhammad mu ne wallahi loolu la de man xalifatul aaji Muhammad xol bi moo yenu loo xam ne jëmm ji attanu ko taamala qalbuhu maa laa yutiiqu maam xalifatul aaji Muhammad loolu la wax mu ne sama xol bii li nga xam ne nii moom la ëmb wallahi jëmm ji attanu ko moo tax bu may wax ak nit ñi ñu naan xalifatul aaji Muhammad dafa jàll fekk na jàllul xaal booboo nekk ci moom ana lan moo koy delloo si moo toll ak yéen mu ne laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah su ngeen ko waxee ma daal di wàcc tolloo ak yéen mën a wax ak yéen waaye bu ngeen ca taataaree ba mu ëpp yonent bi daf may feeñu jaaran yaxsatan laa manaaman ma jàkkaarloo ak moom bu ko defee dootuma mën a nekk ak yéen ngeen yaakaar ne leneen la xaal bi daal di yéegaat dootuma bokk ak yéen fi ñu nekk moo tax man wallahi sunu borom rek mooy ki nga xam ne nii moom ma xam waaye bala ñu may xam ñu dem ba keroog ba nga xamee ne nii desul dara lu mooy jàkkaarloo nañu ak la nga xam ne moom la yàlla di attee nit ñi Cheikh na Ahmada Tijaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh na Ahmada Tijaani départ wutal fi ki nga xam ne nii mooy fi nga xam ne mooy bërëbu atte ba ñu di koy jaawatle ak yonent bi ñu naan kee di ñëw Muhammadu Aminata la Muhammadu Rasulullah ngi ñëw mbooloo maa ngay maji leer gaa ngay jol xatim leer gaa ngay melxati rek koo ci gis ci ña nga xam ne ñoo ànd ak Cheikh ñoom ñëpp seen kanam yaa ngay melax ñu naan yonent baa ngi ñëw yonent baa ngi ñëw waaye Atif taxaw naan leen kooku du yonent bi de ñu ne ko kooku kan la mu ne Abul Habbaat wa faydu naas Tijaani aat huwa libraat huwa limdaat huwa lilnaas hulizil aqtaabil alula kooku mooy ki nga xam ne mooy sëtam bi ñëw mooy Cheikh na Ahmada Tijaani booba shafaatul kubra seesu wurus ba ca nekk mu ngay windeelu amul kenn ku ci toog lu mooy sëtu yonent bi nga xam ne mooy Cheikh na Ahmada Tijaani ki maam Xalifa xool ba mu yàgg mu ne ko yow yaay ki nga xam ne yaay miftaahul wilaaya waaye yow ki yaay ki nga xam ne yaay misbaahul jannati yow yaay caabi wilaaya yi waaye yow yaay ki nga xam ne yow yaay ku ci mboolem loo xam ne moo nekkul lëndëm ngay di fi leer ba ñëpp ne jar xawsul bariyati mif taawul wilayaati Cheikhi Tijaani mis baawul jannaati maam Xalifatul Aaji Muhammad foofu laa toll ak yéen gisuma kenn dégguma kenn xamuma kenn lu may ki nga xam ne moom dong moo attan samay mbir moom dong lay laaj samay mbir soxlawuma mbiru keneen lu dul moom kenn kooku mooy kan mu ne Cheikh na Ahmada Tijaani li xayri cheikhi la azal wa ma li fii si wal mutlaq wa minul faydu wal mushrab di ustaasi bi hubbillah kon nag ñu wàccee sunu kàddu te di wax ne lii dañ doon ubbi rek ndax bésu tey dafa xat te dañoo nekk ci jotaay boo xam ne dañuy bëgg a commencé waat rek ngir jaayante ngir Xalifatul Aaji Muhammad mi nga xam ne ku jaayante moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga jaayante te yonent bi ku jaayante ak moom yàlla sunu borom subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne moo lay fay ndax inna allaha istara min al muminina anfusahum bi amwaalihim bi anna lahumul janna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañu wàccee ci moom alquran te alquran ne ñu yàlla mayewul aljanna te yor nga ka nga xam ne nii jox na ko bakkanam ak alalam kooka rek mooy ki nga xam ne nii moom la koy fayee de maam Xalifatul Aaji Muhammad ne indi min ash-shaykhi ma law kaana ya'rifuhu ahlul bilaadi atawni duna ta'mini fatu ilayya bi amwaalin wa anfusikum likay tafuuzu bi naylil fathi fil ayni xoolal aaya bee na ko yàlla waxee ci alquran xoolal lii nga xam ne mooy bay bii ni ko maam Xalifa waxee ci alquran keneen ku dul Xalifatul Aaji Muhammad Ñas ne ma wuloo ko wax fatu ñëw leen mooy sima bi amwaalin ak seen alal wa anfusikum ak seeni bakkan ndax lan likay tafuuzu ngir ngeen texe waaye ngeen am ak ubbeeku bi fathil hiini ubbeeku koo xam ne léegi la fi saas
man da nga may jox léegi ma jaayanteeg yàlla mu fay la léegi gaa yi nga xam ne nii ñoo jàkkaarloog yow daal di gis moom amul ma dem ñëw allahuma yàlla ne waaw loolu bari na ñoo xam ne xamoon nañu ko kon nag nañu xam ci ki ñu jàpp bu ko defee ñu mën a xam kan lañu doon bu ñu xeeb li ñu téye waay àdduna bu ñu fëkk mbëri yi nga xam ne ñu ngi taxaw te amuñu combat bëgg a bëre bëri nañu waaye ñun ay champion nañ bëri nañu ba noppi suñuy doom ñu ngi ci géew bi di bëre kon bu ñu nekk di seetaan ñoo xam ne nii ñoom amaguñ combat te xamuñu kañ lañu koy am ndax réew mi ñeent rek a fi nekk seddoo nañu ko keneen dootul ñëw taxaw fi ba mën a am lu ëpp li ñu am wala sax ngay xëytu lu toll ni lenn lu ñu am mënatul nekk ñi nekk xaadir doon nañ ko ba faw ñi nekk laayeen doon nañ ko ba faw ñi nga xam ne ay tiijaan lañ doon nañ ko ba faw ñi nga xam ne ay murid lañ doon nañ ko ba faw 5e catégorie bi nag moo ñëw woowee boppam leneen soxla ay taalibe te mënuñ koo am kon lu mu leen wax bu leen ko topp maam xalifatul aaj Muhammad doy nañu àdduna ak àllaaxira ndax moo teg tànkam ci li nga xam ne nii mooy sharia teg tànkam ci li nga xam ne mooy sunna ne man du ma juyatlu ak moom ndax lu tax doon naa Cheikh na Ahmada Tijaani mi nga xam ne daf ne moom lépp loo xam ne wax nañ ko ne moom moo ko wax ñu xool ko ci alquran gisuñu ko nañu ko dindi teg ko fële kon kooku nekkul koo xam ne nii dafay waxantu wala muy omat ay taalibeem jëme leen ci loo xam ne mooy ak texewat kon taalibe bi maam Khalifa na fexe ba bundu sharia taalibe bi maam Khalifa na fexe ba génn ci li nga xam ne mooy ay tappale waaye taalibe maam Khalifa na fexe ba fonk la nga xam ne moom la yonent bi fonkoon mooy mu roy yonent bi rek lépp loo xam ne nii l'islam digle na ko mu nekk ca lépp loo xam ne charia tere na ko bàyyi lu xaraam ak lu baax rek fi ne li dagan nañu ca nekk li nga xam ne dafa xaraam nañu ko bàyyi xam ne ay tappale yi neen la lu dul alquran du dëgg lu dul sunna du dëgg alquran nag kenn mënul koo dégg bëgg a doyadal li nga xam ne nii mooy sunna muy hadisu yonent bi wallahi képp ku ko def daa torox adduna torox àllaaxira kon alquran kese mat na li mu mat yëpp te tout waaye nag jàng ko rek xeem ca te xamuloo la mu firi xamuloo sharaba xamoo la ca yonent bi wax wallahi loolu doyul képp ku ko def da nga sànku loolu nag moo indi tey erreur yu bëri yi nga xam ne am na ci réew mi am ci adduna bi ñoo xam ne nii jànguñ dara taxaw bugg a woowee seen bopp ñoo xam ne nii dañ ne ñoom alquran quraan yu kese lañ quraan yu kese lañ loo wax rek ñu ne alquran daj ci li nga xam ne moom la yonent bi wax sànni ko fële ne ñoom buñ ko tudd ñoom lan la te yàlla ne aatihu laaha wa aatihu rasul topp leen ma topp yonent bi gëm ko ndax ku weddi yonent bi gëm ma man yàlla bëgguma yow nga bëgg ne alquran yàllaa ko wax moom laa gëm la yonent bi wax gëmuma ko yow kon lan nga gëm kon nag ñu ngi jégalu su wax ji rafetee nañu ko sante yàlla te xam ne aji wax ji xam dara yàlla rek mooy ki nga xam ne moo ko dimbali su wax ji rafetul nañu xam ne aji wax ci moom la matadee kon nag ñu ngi dénk suñu bopp te di leen di dénk nañu leen ànd ñun ñëpp ragal yàlla te topp yàlla nañu leen ragal yàlla te topp yàlla nañu leen ragal yàlla te topp yàlla nañu leen jaamu ji yàlla te rafetal ko nañu leen soppante nañu leen bëggante nañu leen yërëmante nañu leen di dimbalante ci suñu biir nañu leen di suturalante su ko defee rek jàmm daal di am ndax yonent bi sutura rek moom la santaane yàlla ci boppam sutura rek moom la bëgg moo tax mu def dégg bëccëg kon nag in uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniibu assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh